Uri Allah la ilaha illallah. Yalla la ilaha illallah. Yalla. Uri Allah la ilaha. Assalamu alaykum Baysep. Yéen ngi and ak DHK FM Radio 99.5 juroom ñent fim toll ni mëna wax né aduna yépp ñu lay déglu ndax bo dem wé Washington ci America jëmono bi ñu ngi bayyi xel ndax ñu ngi connecté ak ñom bo démé ci Germany tamil ñu ngi connecté ak ñom China tamil nonu motax ñu dé ko DHK ndax di bi dafa am lum laaj lolu fi ci Gambia la hej bi mu nga nekk ci China ké bi mu nga nekk fofu nga xam mo di Germany li mo waral lolu su ko defé nak Baysep yaakar na né xam xam bi ngi fi soti aduna yépp dégg nañu ko ñu am benn laaj rek buñ la bëggona laaj waaw ma sha Allah Baysep dañuy dégg waré kédd di wax sa su nek né yoonent bi muy rañan dem Baytul Maqdis dafa dem ba fekk yoonent yépp fofu daal leen jité ñun jité ba paré doga jall légi ñuy laté nak ndax yoonent bi bu mu leen di jité dafa dé fekk leen ci seen dégg bu jité leen wala ñoo yoonent yo ñam ñoo déki fekk ko ci dundam gogu mu jité leen loolu lañ bëgg xam jërëjëf loolu dé man nañ ci tontu yoonent bi déwul déwul doon booba déwul ba tay tamul kaw wa tuba ñom li ñu wax deug la diw dafa laqku wala diw wacc na lebe yeen tala mohammed dafa am wax yu mu wax ma yokal la ko mu ne halli mu na mu ne ko ñun yonenti duñu passé ñeen fukki fan ci suñu bamé moko wax de ma nga tiré la mu jigu mu ne ko halli mu na mu ne ko ñun yonenti duñu passé juroom ñaari fan mu jigu mu ne ko halli mu ne ko ñetti fan lañu am ci bamé mu jigu mëna ko allé suma ci langa ak suma borom passé na may am ay naka la genn walé bi ci bamél ko ma mo fa do mo ko wax allé te xamno ma yent ko ñu xaw légui yent bi bimu bayé ko fim nek dem Bayt Maqdis yent yi ñu jité yépp ñëpp day d'accord wa sharia wa tarekal ñëpp d'accord né yent yi day ndékk dem dajé fa ak ñom ba fa dajé ak ñom mu jité li ñëkko na laaj té kay may lum len jité té julli la jël fum jëlé rakay yim len da jité lu nga waro ndek laaj ganna julli la jité jël laajal borom xam xam yi rakay lu ndu ak lum jangol rakay man xam na ko wallahi ay bo tégué né dafa doon jangul saar waye bimu jité gaay ba paré li graw kay moy ñi ci dess fuñ ne day téhat wala day joxe sen soor té bimu démé asman bu mu ag fekk na fa yoonent lolu yémun ma xam nga lu xew fi ne président ala koro bu doon ñëwé li nga rek yi ministre yé ko fe ñëk mo doora ñëw tok lolu motax yoonent yi jitu ko ci ko lolu kém daan ba kay moy ñi ci dess ñom fuñ dugg day déllu ci sen bamé té tamé ñëpp nekku ñoon Bayt Maqdis ñëpp suñu leen won Bayt Maqdis ak fuñ jaar ba ak sifa te liñ wara laacc ndax mom bim ñoy mo len fa ñek wala gaayé ko fa ñek laacc wu lolé dé man ma la ñëne wax né ñoo ñëwë ndor ñekul lañ fa ñekuñ ko fa lu xoot la nak ñekul len fa ñekuñ ko fa ñoo ñëwë ndor jité ba yeen mom ñomako bok dañ ko tudde ci kanam nak waye mom ñoma bok jité ba ben problème bi moy bim fa baye ko degul de bim agé ci directeur mon taal jibril ne manatu len dañ ma jaxal jibril moma daan dem ke mam ken de indi ay wax yu bi legui lutax ñi metu da dem ma la ko dugalal ci laaj bi yow parce que ñu ne biñ agé ci directeur mon taal jibril daf ko ne fi la mëna yam wa ma min ila lu maqam malu ku ne amna maqam mo wara yam waye jibril mom ken na daan dem de ñew legi nak dama xamul leer gi ci yent bi la hatanu wala lan te amna ci leer go xane muhammad mom ko jang na alquran nema nure le si un silama wo leer gi wacce mu and ak mom du mom moko dal du moko mom ya ngay deg wa legi biñ demé romb ibrahim jibril ne wañeku na lolu xamna lu do batay waye ñu ne gisul yalla
waye lu waral ñu ne dafa fekk yalla julli ba tahiyat la zakat la ñaari wax yi lu ndop nit ñi dañ sét li ñoo wax nak ñoom itam gisuko ba fay dañ ko fekk mu ne dafa fekk yalla muy julli boba yalla yeen cër la xam yu mu doon julle ak julli nga nakala loolu la islam waral li jenti tahiyat la zakat ati ba salawat han dañ ko sa yoonte bi parce que jibril ñewatu kon yoonte bi dana jangati jibril du je bok parce que fi jibril nekkatu fi té xamna ji ñu ko nuyo bi non ala jibril dess na gata waye du bi mu accé ba jakkale borom amna lu mu wax ba tax so le be sidna abdallah ibn abbas bañ ko laaje ñu ne dañ laaj aïssa mo na gisul yent bi gisul yalla mu nak moy len aïssa xalé la jamono bobu kenn du ko wax na gis yalla parce que aïssa ñu ngi wax na juroom ñaari at lañ ko tak wala juroom ñenti at la te dem mo xalé nara ko nara ni ko ñu ben koku da nga dem da ko wax na yalla nang atta nagu ko waye mom ñu wax mo gëna graw dem rek nit ñi nañ dess dem li li alcorane wa tadagu haye mu ne yent bi joge na fim ne dem na baytu makka jita gay dem na sidrat muntaha wiina yegg na ci rew rew dem na waxa borom wañe ko at ñew te fim te doon ci lal bi seddu mu ngi tag ba tayit aha ko mom li waxa gëna graw kala bon yent bi dama tuddi ci lal ba yag mu jallal bako rek delu toga lal bi seddu té bam suma joggé jëm fi ci ngeen sam ba télévision bala ma accé ci mo taw won sét té rasulallah bayti makalis ibn fele en nangam té sa def na ñaar rakka xala ñaar rakka ko waro na tax bu yag ba bala mo ñu plan bi sét ko nay sa li wax gëna graw may ne sétat bi ñoy jang soko sété rek gis fa kenta waye bu ngal ngal rek xam nga lu ñu sonal sala bay moy netli ni déggé won ki waxal ay bi suma ñëw non rek la ko waxé keneen bu ñëw non la ko waxé ba abada lool netli la netli du xam xam da nga xam li ëmb wax ji lan ci la xam xam na gën waye net waxi jamu nga wax ba légui tam su fekké ñu né alquran waxi yalla la man d'accord téré ni yalla bu mu yoni won jibril ci yoonte bi la waye su doon waxi yalla ke ñu dégg kaddu ga waye jibril lay wax mu dem ci yoonte bi kon xala yalla mom kaddu naka la jibril mom kaddu gi wala yoonte bi mo tax fasasi borom tire moy ñi wax dara xal yi may do de way ma wala ji mali way ko ku ñoo fasasi ci ba en ba espagne de tuddu ulus ci capital ba madrid ku ñoo fasasi mo woyon moy yoonte bi xam nga lu wax mom mune wama wahyu ila min safa'i yaqini mune li nga tek wahyu ñu ko yaqin bam am ci yalla mo ci metti taxatu alquran ñew mo tax ci commence baba gay la lay deg mané alquran day wacc wala day ball ko way ay be tax ñu ne wacc way fu wahyu ci ko dara nepp yent mune bi mo dem ci ko dajé nak malaka muy oy ci yalla ci suuf waye ma ci laaj bi jere jox waye yent bi mom wax deug yalla gay mom deewul fekk len dañ dekk fekk ci do ci da kay dekk yu won tok de ko ka mo tax ma dogal la wax bi baña weer mané la mom ñoma fa ak seen doom mu nekk seen delima mo tax ñu tuddi jité way ño bok ñaar rak kay mom ñom xam nga ni xew moy sall bay su mëna bëgg wax deug yow mo la julité mohammed julé wul programme bi ngay jël moko jël ko xamne rasulullah nekk ko do tudd do jox do tudd sax mëno tudd bako mëno so mu bako mëno so wër bako kon sa serigne le rasulullah reer way ñu reer ñu ayen ti de won na ñu suul leen ci lañ fo waye li ñu suul nit la wala tabax lañ suul ru bi ko suul ale ngor gi fay sall ru bi ko suul ru bi de day ko ro ci dugal fi dem fay ko dugal xam nga naka la mel legay bi nga legay yalla fo ray ba non la jema jamel bu ñaké fayda non la jema jamel fa lañ ko dugal mu togal xaar waaw ñaaral laaj bi ñu gis ne dañuy dégg jàng kër di wax naan fapiru ilallah dawlan jëm ci yàlla te ñu gis ne tey buñ ne dawlan jëm ci bay seet da nga daw ba mu yàgg ne yegg naa si bay seet mu ngi nii te ñuy dégg saa su nekk dawlan jëm ci yàlla te mosuñu gis comme ñu ne ñu yeggeen wala fiira wala fee loolu tamit bëgg nañ nga tojal ñu ko daal bay seet waaw mooy si alquran xaaka maa ngi si alquran fafiru ila la daw len lepp lu nakade yalla def la ko neex waye du daw parce que salle bay fo joge tay
yang ko fa bay yang fa bay yalla mo mo nga roma ci yoni mo handal yow nga ñew fekk ko fi so joge wu ci ko fi de ko roma ci yoni mo and ak yow nga demal ci ñu fekk ko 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 so dawe foko fekk kan ma luy dawe ñew ci yalla moy dawle lepp lu ko naxal du seen bon office seen doom adam mo yoonam neeku ci soko jamu doona yalla soko jamo doona yalla do ko yokal nguuram do ko wañi pare na way daw daw bi moy dawal lepp lo xamne neeku yalla du seen ri yow doom adam daf la lor soko dawe ba xamne kol di sel na dina mune mune da nga hag ag ba moy fat wa na ilaha illa rabbikal muntaha ci départ ci agul ci yalla warul taxam te jam ñu bari ngeen daw ba son nañ ko daw yi sa jëm ci yalla ñu gi ci seen bakkar départ bu ñu ngi tok batay amna ñoo xamne départ bu te li fa ag ag ci ko xamne mo la gëna jégué sa bop foko fekk yalla suma seri sama roko bi mune ñi ñaan de ciow bu ñu soona seen bop ki nga ñaan mo la wax lo mo la gëna dégg sa bop kon fa firo ila la moy daw leen lepp lu neexul yalla ba leen ko du bonafis ci yeen top leen lepp li neex yalla yeen la fa xaar pour jappale leen fof la leen defal dirana daw yi su ngeen ko bawul ngeena mune da nga daw ba dara lutul la tak bo sété wécc amatu la bentlim fek yalla ci sa bop waxuma ni dang ko fek ci sa bop xam nga am la ñu ne bo doxé la tolli soy ñëm ci yalla mu dox lu ko ba jëm ci yow kon da ngeen tékkalé ko kon yalla dafa tékkalé ko nit nanguma man dama ne soko soppé la tolli ni soy mu yokal la ciofel gi lu ko upp nga wax nga melni ku ko yakam de gis mu yok sa yakam de gi ci mom non la waye du yok dox bi ngeen da dajé kon yalla bari ni ma nga yakam di nga yakam di keen yakam di keen yakam di mu ma da dajé ñim ñep kon yalla bari na ni bëre laaj bo am waaw jere jeuf machallah bay set content nañu baax ndax li rek lañu wax ne borom xam xam yi jamm bëss lañu té machallah fo rek ñi def ni pour yégal lañu mëna soti li nga xamanteni mom lañu dexeñ ndax yaakar na ne tay li ni su ko fi soti wulon ñu bari bari xeyna sama zar bi dinañ ko wumpulé wante machallah bay set big nañ ci yow DHK content nañ ci yow sante gërem ñal na la dila ñaanal yalla yegal suñu kanam sa yi gisso rek gis na suñu kanam nga di ñi téré ci kanam machallah bay set content ñu baax wa yeen tam ma ngeen deug ram da ñaan ci yamba jëm yokku te yeen ñu fa la gëm ñu ci booba la gëm yomb ci yam loxo mom mi ngeen di leggeel yalla bu kalam nekk ci jam faaleem waye ni ko leggeel yalla bu seen xel nekk ci yakal ko yeen yalla def ci seen xol yeen ñom ngeen ci boo am ben yeenante bokku fu ngeen jëm te yalla yobul leen fu ngeen xelaat fugeum kelaat mom kala mang fa mo fa def kel mi dalen fa xaar yeen ngay faag te itam mbollem adna bi waxuma ñun fi waye mbollem adna bi ñew den na ñepp ande yalla nangul len seen koor nangul len seen yeengatu sharaq yeeg ruku yeeg sujudi nafale yeeg jangal alquran mi yeen yalla bo len nangul lepp yeen yalla bo len nangul yeb waye ma ngay sante yalla ci sall bay moy dama daan wax ne ñi wax naan gamo dafa nangam legi nay telephone sawul ni len gamo dafa haram du gamo nay ren nañ leen wax ne ñam yi fa lek mo ñami mama ko gën amna ñu ko doon wax ci rew mi ci radio yi nañ ko wax waasu lu taw waxuñ leen ko mané wala akbatu lima taqeen dëggay mujj fofu ki ñëkka gamo malik musfar lam ci dépassé won passé na million dollars ci sawul la ñëkko ci suran mo wax ko waye bu nit ñe ciow nekkal ci dëgg rek bal taw dem rek dañu tuul fekk ci la ba ñi jubul nak duñ mësa jub do ci mandara te sall baye bu ñëpp jubé ñu yakolé bu ñëpp duwé rek dëkk bi neex ñu ci bari ci bo neexal dëkk bi salaamaleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh